Disactu TV, l'actualité et la sensibilisation en temps réel.
nekkon nañu toppante serigne bi ne nañu and doon ben ne wax deug yalla suñu bokh bi nak wax deug yalla set ne lepp lo xamantene nit ngay wuti rek mi ngi su tundu safé ne ko amul loy yegge ne wax deug yalla la ca kaw da nga yag di tien niko waji waxe ba sama xne di daal wallahi pour nga jot ci muy jafé jafé kon il faut ñu and doon ben ne bu ko defé ñu mëna gas génné ci alal gi nga xamanteni ni mo ñu mëna jar ne doomu adama il faut mu sonn ne yalla mo ñu bind ci ciona ne motax li fi mère wax deug ne wax deug yalla jaral nako mu dem ne sëriñ bi ne mu dugg fune ngir sa sen xex ne ngir sa sen dekki taxaw ci kaw ne amna ci solo lo ne gor gor lu len ne lu len nit mëna wax ne andalen ne ngeen ni wax deug ne ngeen ni denkante deug ne ngeen ni dox ci deug ne watawasaw bil haqq watawasaw bil sabr ne jeexna ne assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh serigne bi jeureu jeuf yalla la fi yalla ba yalla la yalla